mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñuy fas yéene fàttali ci wàllu téere ak gàllaaj ak lu nekk ci biir xam nga loolu shirk la ci lislaam day dàq ci lislaam lii mbokk yi ñu ne boo récité 99 turu yàlla lii boo jàngee yaasin da koy activer lii nag bu fekkee sa magasin da nga bëgg mu aaru nga am bénéfice lii ngay te tàkk lii boo bëggee xale bi jub lii ngay tàkk lii boo bëggee saafaru nga wér ci feebar lii ngay tàkk am li yëpp shirk la mbokk yi képp ku ko de képp ku shirk mbokk yi day génn si lislaam ndax bokkaale yàlla la lii boo ko defee da ngay réussir mbokk yi loolu lañ yaakaar am lii moo nekk si gàllaaj yi lii moo nekk si téere yi lii day woo ndimbalu yàlla mbokk yi xoolal lii ñu ne day saafara bépp njàngoor xam nga yàlla rek moom saafara lii ñu ne boo ko tàkkee da ngay réussir xoolal dessin bi mel ni jaan lii tamit ñu ne da ngay réussir mbokk yi kon lii yëpp shirk la njabarkat yi ñoo koy utiliser sorcier yi lii yahud yi ñoo koy utiliser juif yi xoolal mbokk yi dañuy jaxase alquran ak magie ak njabar lépp lañuy dugal ci biir ñi ñëw takk ko seen bunt kër takk ko seen lal takk ko seen loxo yi mbokk yi wala seen buntu lal yi donc mbokk yi xoolal lii dañoo jaxase arab ak bind yoo xam ne kenn xamul lan la wax dëgg yàlla kenn mënul liir lii nga xam ne lii dëgg-dëgg njabar la wax dëgg yàlla lii du alquran lii du sunna waaye lii mbokk yi boo ko defee si day génn si lislaam ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku seeti gisaanekat képp ku seeti njabarkat boo jullee 40 jours yàlla du nangu sa julli yàlla du nangu sa jëf te génn nga si lislaam boo deewee nga tàbbi sawara comme képp ku takk lii képp ku takk lii dafa ci ay béjjën képp ku takk lii takk ko si ndigam wala yaakaar lii mun na ko saafara njàngoor wala yaakaar lii mun na ko indil réussite ci àdduna wax dëgg yàlla mbokk yi bu deewee wax dëgg yàlla tàbbi na sawara ndax yàlla nee na faman yushrik billah faqad dalla dalaalun faqad dalla dalaalun képp ku bokkaale yàlla mbokk yi sànku na réer bu sori yàlla la wax ci alquran kon mbokk yi xoolal lii yëpp ay gàllaaj la gars yi di ko jëfandiku képp ku ubbi ay téere sëriñ yi lii leen jox lii moo nekk ci biir mbokk yi wax dëgg yàlla lii du alquran xam ngeen ne lii njaxas la lii ay naxaate la lii mbokk yi pour woo rek jinne yi ndimbal la boo takkee lii day woo jinne yi mbokk yi day woo seytaane yi ñëw mbokk yi lii shirk la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa